Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rek la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على حي على الفلاح حي على الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله فلنسل الأحقاد والشحن والبغضاء التي ملأت القلوب والبيوت والمدن والأوطان bokki jullit yi ginnaaw bu ñu sant yàlla ñu ngi delluwaat di tuubal borom bi di sàkku njëggalam di ko ñaan mu saxal nu ci ak njuubam te mooy njubug sayidna muhammad alayhi salaatu wassalaam di julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak i saxaabaam ak ñoñam ak mboolem koo xam ne yaa ngi xeñtu seen mboor bokk yi nag xam ngeen ne weeru koor wi mi moo dëgmal si sunu kilifa gu baax ga Cheikhuna Ahmadul Xadim buñ ko mësaa dëgmal fu mu toll day soññee ci waajal gan gi waaj a ñëw moo tax kon wares naa waxtaane waajtaay woowu ngir ñu bàyyi ko xel xam ne am na gan gu tedd gu màgg guy ñëw waaye li ci gën a am solo mooy sunu borom daf noo jox itam xéewalenu ay bis yoo xam ne ak xew-xew yoo xam ne su ñëwee ku nekk mën ngaa gën a farlu ci sa jëf yu baax ndax sunu boroom daf koy ful ku bëgg a jege sa boroom mën ngay farlu ci bis yu mel nii bi rajab bi tàmbalee ba léegi ba nekk ci saabaan bi ba ñuy àgg ci ramadan ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne sunu boroom nag am na ay bisi boppam yoo xam ne da ci def ay xéewalam
na ngeen fexe ba xewlu ci xéewal yooyee su ko defee mën naa tax dootu leen texe ba faw dootu leen texee di ba faw mbokk yi nag dafa mel ni biñ tàmbalee rajab bi ak saabaan bi day mel ni bis yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ci bisi yàlla yooyu dafa mel ni ñi ngi ci biiram kon nag nanu góorgóorlu ci weeru saabaan bi li ci jëkk mooy ñu waajal sunu bopp ni ñu ko waxee sànq waajtaay wu mat sëkk tàggat sunu bopp ci bala ñu àgg ci weeru ramadan ndax day mel ni képp koo xam ne bàyyiwoo ko xel bu ñëwee day mel ni rek du wuteeg bis yi daan ñëw waaye ku ko waajal nag ci sa xel ak ci sa xol boo ko waajee ci sa xol ak ci sa xel dana tax buy ñëw nga yëg ko yëg bu wër mat sëkk bokk yi weeru koor wi weeru saabaan wi dafa bokk ci weer yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko bëggoon lool fonk ko lool daa ci faral a woor lu bare bari ba tax sax kenn ci saxaaba yi ci waa këram saxaabiye yi wax na ne mësumaa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy woor ci weneen weer lu ëpp li mu doon woor ci weeru saabaan kon saabaan daf ci daan woor lu bare bari ginnaaw weeru koor mu mel ni kon képp koo xam ne mën na ko lu mu ci man rek na koy def ci wàllu woor ndax lam ca teg sax moo ëpp solo ndax nee na day mel ni jëf yi doomu aadama bi di jëf weer wii ci lañ koy yóbbu ci sunu borom mooy at mi ngi li nga ci def ci weer wii ci lañ koy yóbbu ci sunu borom tëj day mel ni kaye boobu daal ci weer wi lañ koy tëj yóbbu ko ci sunu borom mu ne nag daa bëgg bu ñuy bis bi ñuy tëj téeréem boobu daa bëgg mu fekk ko mu woor kon mooy mel na ni koor googu lu am solo la ci mbir yi ndax ginnaaw moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam taamu na bu ñuy tëj ab téeréem ak li muy baax ak ni mu mel ni ko yàlla setal yépp moom bëgg na mu fekk ko ci koor ndax mu doon mbir ma gënal sunu borom subhanahu wa taala kon mooy bokk yi lu waaye mën a def rek ci weeru wi ci koor na ko def ngir mën a dabu tiyaaba ak yiwu rëy woowu te bokk yi yaakaar naa kenn ku nekk ci nun itam mi ngi ñaan bis bu ñuy tëj téeréem ci weer wi fekk ko mu góorgóorlu bu baax ci wàllu julli juróomam ci kooram waaye bañ a bokk ci ñi koy sànq waaye itam digganteem ak doomu aadama yi ak i bokkam mu rafetal ca ba ñëpp xam ne ak waajuram ak ñu ngi ko seqal ñëpp waaye itam fexe ba nekk ci dëgg ba bis bu ñuy tëj ab téeréem itam du fekk mu nekk ci ab safaan di waxi safaan wala mu di ko def waaye bokk yi itam kenn ku nekk war naa góorgóorlu bu ñuy tëj sa téere mu fekk yaa li ngay def ci sa biir itam nekk lu lew lu dagan bañ caa def lu xaraam kon bokk yi loolu lépp day wane rek ne nit ñi ci weer wi war nañ cee waajal seen bopp rawatina nag noonu ñu ko waxee nga xam ne dañ ciy tëj téere bi te téere boobu day mel ni ko sunu borom waxee rek lépp lañ ciy def kon nag fexe ba lañ koy tëjee di lu rafet loolu aw yiwu rëy lay doon boo xam ne mën naa tax la ca nekk ci safaan yépp sunu borom jégal la ko bokk yi nan fexe itam ci sunuy diggante ñu rafetal ko bu baax xeeti mbañeel yi ak noonoo yi nga xam ne moo fees daanaka adduna bi léegi fees kër yi fees mbedd mi fees penc mi ñu fexe ba raxas ko ci sunuy xol lu baree bari ci nun mel na ni jàngoro jooju fees na sunuy xol te mooy ku nekk di ëmbal sa moroom ab safaan nan fexe ba bala ñuy dugg ci weeru koor wi kenn ku nekk loo séqoon ak sa moroom ci safaan nga fexe ba ngeen jéggaloonte ko kenn ku nekk jox sa moroom sa loxo nga jéggal ko mu jéggal la ngir ñu mën a àgg ci weer wi ba mën a ko màng man ca am yiw yi nga xam ne mooy tax ñu am li yàlla digee ci weer wi
mbokk yi weer wii de weeru wala xam ne weeru yërmandi la, kon weeru barke la. képp koo xam ne bëgg ngaa gën a jege sa borom daal ci jëf yu baax yoo mën a def rek yoo mën a def, dañoo tudd koor rek, waaye lépp lu nit mën a def ci lu baax rek day dugg ci loolu. kon mbokk yi nan moytu suñu yëkkati suñu téere daal fekk ñu ngi ci ab safaan, fekk sàggan nañ, amuñ yitte ju kawe. loolu defe naa ne bokk na ci li nga xam ne kenn ku nekk ci nun war na cee góorgóorlu ci li des ci weer wi. xëy na ku ci doon góorgóorlu lu ko jiitu, waaye ku nekk gën a farluwaat, gën a góorgóorluwaat. mbokk yi bokk na ci loo xam ne mat naa fàttali, te mooy bu weer wi tollee fii nag, képp koo xam ne amee woon nga ci bor na nga ko bàyyi xel. weeru koor waa ngi ñëwaat, kon koo xam ne amoon nga ngànt ba tax na nga dogoon ci weer wi, weer wële boobu ba léegi nga am lu la gàllankoor bu fayagoo ko, weer waa ngi ñëw nag. te boo moytuwul bàkkaar fekk la ci soo ko defut, ak yeneen i daan yoo xam ne ci sunu borom moo koy tegee ci ñuy ko tuddee ay kafaara. kon mbokk yi kenn ku nekk ci sa kër ak ci sa njaboot, soo ko mënee ku ci nekk nga soññi ko ci li ko dese ci li des ci weer wi, xam ñaata bor la ci amoon, nga fexe yow ci sa bopp ak sa njaboot nga xeeñ, ak képp koo xam ne rek yaa ko yilif, nga soññi ko ci mu jéem a fay li des ci weer wi. kon mbokk yi tey loolu rek lañ doon waxtaane, te mooy waajal weeru koor wi, waajtaay wi ci tàmbalee ko ci biir weer wi, ci defar suñuy xol, defar suñuy jikko, tàmbali lépp luy lu baax rek ñu teel cee tàggat suñu borom, suñu bopp, ba bu ñuy dugg ci weer wee fekk suñuy cër tàmm na ko, duñu jum ca dugg di tàyyeel, wala ñu dugg ca doxin woo xam ne day tax yiw boo fa nekk duñ ko mën a màng. kon yàlla na ci yàlla àggale ak jàmm. yàlla li ñaan yonent bi daan ñaan te mooy yàlla defal nu rajab ak saabaan barkeelal nu ko te àggale nu ci ramadan. loolu yàlla na ko yàlla defal yàlla defal nu xéewal ak mucc ci àddina ak alaaxira, nangul nu suñu jaami yàlla te xirtal nu ci bëgg ko, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaaba ak bëgg jullit ñëpp. waaye itam di ñaanal suñuy kilifa, suñu borom sàmm leen, rawatina ki nekk ci bopp bi di Cheikh Mahamadul Muntaxa, suñu borom defal ko tawféex yi li mun mébét ci lu baax te ñëpp ci teg seen bët, li mu ci mébét rek yàlla sottal ko te nu ànd ko moom. waaye mbooleem kilifa yi diine yi itam ak fu ñu mën a nekk, ak mbooleem ñi yëngatu ci lislaam, suñu borom defal leen tawféex, defal leen ak jàppandal ci mbooleem lépp loo xam ne ñu ngi koy. waaye itam ñuy ñaan, tàll suñu loxo di ñaan suñu borom subhanahu wa taala, suñu kilifa yi fi bàyyi ko ci fan yu mujj yi itam sunu borom defal leen jéggal ak yërmande. xam ngeen ne Cheikh Mouhamadul Bachir di borom xam-xam, di doon imam ci Daaru Musti, doon xalifa ba, waaye ba mu ko daaraan doon borom xam-xam, doon imam mu tam bàyyi ko fi. ñu ngi koy ñaanal sunu borom defal ko njéggal, defal ko yërmande, te yàlla taxaw njabootam, te defal ko itam Serigne Amdi mi nga xam ne itam ci ca kër njabootu Cheikh Ibrahima Fall moom itam génn na àdduna. yàlla na ko yàlla defal njéggal ak yërmande, te dolli ko leer, te taxawu seen njaboot ñoom ñëpp. waaye yàlla na ko yàlla defal jullit yëpp ñi dawlu wooy dawlu képp koo xam ne jiitu na rek, yàlla na ko yàlla defal njéggal, yàlla defal ko. waaye ñun ñi fi des itam yàlla na nu yàlla defal njéggal googu ak yërmande yooyu, te may nu ñu àgg ci weeru koor bi te màngu ko ni ñu ko bëggee. امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة كلا بل لا يخافون الآخرة. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة نرجو بها يوم القيامة النجاة والسلام. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه بآله وصحبه. إننا أيها الإخوة المؤمنون في شهر تتنزل فيه الرحمات والبركات
على كل متقرب إلى الله بالأعمال الصالحة. واحذر أخي المسلم أن يرفع عملك إلى الله وأنت في غفلة وضعف همة، فالله سبحانه وتعالى يغفر لجميع خلقه إلا لمشرك ومشاحن، فالشرك بالله والقطيعة بين الناس يحرم فيها العبد من رحمة الله ومغفرته. ومما يجب التنبيه عليه في هذا الشهر أن من كان عليه قضاء من رمضان الماضي فيجب عليه المبادرة إلى القضاء قبل دخول رمضان، فإن كثيرا من الناس يتساهلون ويتناسون حتى يدخل عليهم رمضان فيترتب على ذلك التساهل والتسويف الإثم والكفارة. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان سالمين غانمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. واغفر لوالدي واغفر لجميع أهلي وجملة صحابي يا سميع، واغفر لكل ذي تعلق بيا وحققا سعادتي يا رب يا، والطف بنا وقونا وكن لنا وحب لنا حسن الختام ربنا. وصليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV. dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul. daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rekk la. dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul.